mbokki téléspectateur Baol TV mbokki internet Baol Times maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare ñëw ngeen ci seen numéro bi nga xamante ni moo di émission en marche vers les locales tey ñu daal di ñëw ci permanence su Diourbel d'abord mouvement Diourbel d'abord dalal yi nga xamante ni ñoo di bureau Diourbel d'abord ñu daal di nuyu bi nga xamante ni moo féete ci sama zone. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di leen présenté wu ci Amadou Gaye chargé de communication mouvement Diourbel d'abord. waaw sëñ bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu fekk si bi ngeen ñu fekk si fii ci Diourbel d'abord di leen wax bisimilah alhamdulilah sama tur maa ngi tudd Ndongo Malick Diouf secrétaire général du mouvement. comme ni ñu leen ko waxee ci présentation bi tey ñu ngi ci permanence Diourbel d'abord fekk si ci bureau bi ñu présenté ko ba pare dañuy jàll ci waxtaan bi est-ce que mën nañoo xam depuis quand ngeen créé li nga xamante ni moo di mouvement Diourbel d'abord. mouvement Diourbel d'abord ñu ngi ko créé mouvement associatif la tàmbale depuis 2008 ci quartier Médinatoul dañ ko la doon dox. waaye mu am loo gis bu ko yàlla dimbale mu am évolution dafay soppi xar kanamam di dox ba ci beneen mouvement bu am beneen ampleur depuis 2019 nag ñu formaliser ko nag ñu dem ba 2020 dugg ci am ay options yu ñu teg nag option yooyu ci lañ dox waaye daal li ci gën a jàngal ci jàppale ci njàngat mooy mouvement Diourbel d'abord mouvement associatif la tàmbale woon depuis 2008 boobu ay jeunes d'un quartier ñoo ko sancoon di ci dox ba fi ñu toll. est-ce que mën nañoo xam ba xam Diourbel d'abord maanaam parce que dañu fi déggoon ay jamono beneen mouvement bu tudd Diourbel d'abord est-ce que yéen da ngeen jël tur Diourbel d'abord boobu wala dafa am beneen Diourbel d'abord bu ngeen créé. waaw loolu ci sunu jàngat bu ndaw moom loolu wax dëgg yàlla information moo ñu indi la waaye li ñu xam daal mooy Diourbel d'abord moom wér nañu ne que ne moom ñun moom ak ñooy aji ñi ko taxawal ci dëkk bi waaw Diourbel d'abord baatab Diourbel d'abord loolu ñun wér nañ ci originalité que ñun ñoo ko taxawal ci dëkk bi bu fekkee nañ ne am na feneen moom wax dëgg yàlla yow information boo ñu indi. ginnaaw bi nga xamante ni chargé de la communication bi joxe na réponse yu am solo yooyu est-ce que mën nañoo xaar Diourbel d'abord ci élection locale yi parce que kenn umpalewul na ñu ngi jëm ci élection locale yi est-ce que mën nañoo xaar Diourbel d'abord mu indi candidat ci élection locale yi. li nga wax sa question c'est pertinente donc man jàpp naa ne rek Diourbel d'abord doon na mouvement boo xamante ne ni doon na mbër moo xamante amul kenn ku muy sóor waaw ci langue politique bi la ñu nekk et jàpp naa ne incha allahu rabbi élection locale yi bu soobee yàlla dinañ présenter suñu candidat mooy monsieur Pape Thiam le président de c'est un inspecteur des impôts et des domaines donc ñu gis ne maanaam c'est un jeune talent boo xamante ne ku ambitieux man je ne vois pas pourquoi duñ ko maanaam présenter comme étant le candidat donc du mouvement Diourbel d'abord waaw parce que bu dem njàng am na ko bu dee itam vision ak programme am na ko donc loolu daal laa ci bëgg a xuusandi ba ci kanam incha allah. ñu jëm tamit ci élection yoo xamante ni Diourbel ñi ci yëngu bëri na pour laaj mairie bi. est-ce que mën nañoo xaar Diourbel d'abord ci mu dem mu coaliser ak mouvance présidentielle wala mu coaliser ak ki nga xamante ni moo di opposition bi. tey bu Diourbel d'abord demoon bay def coalition ci ñoom ñaar ñooñu ci kan la ci Diourbel d'abord di ànd. waaw avant tout il faut ñu statuer ci benn mbir jàpp naa ne booy coaliser war nga mën a coaliser. ak def coalition ak ñoo xamante yéen a bokk principe bokk gëm-gëm bokk ay ambition ci dëkk bi en tout cas il n'est pas expliqué ne mën nañ dem coalition mais bu ñuy dem coalition it na doon coalition boo xamante ni ñun coalition boobu ñun ñooy bokk ay aspiration ak i bëgg-bëgg ci biir Njaareem ku ne xam ne ne Njaareem dëkk la boo xamante ni dafa aajoo defar ci kaw defar bi Diourbel d'abord maanaam jàpp naa ne bay na ci waar wu yaatoo donc bu ñu gisee rek koo xamante ni mën nañu jàppale ci lu defar dëkk bi on est prêt pour que ñu allier jéem a dem tout droit def ci élection yi. maanaam kon mën nañu jàpp ne Diourbel d'abord gisagul koo xamante ni ñoo bokk objectif. En tout cas jusqu'à présent suñu doxalin daal ñun daal en tout cas on est là on attend ne veut pas dire que on ne travaille pas parce que dans la massification jàpp naa ne fii amul benn mouvement boo xamante ni ëpp nañu fi aura ëpp nañu fi quota.
bu ñuy wax un mouvement de 1000 membres je crois que ne donc ce n'est plus donc un petit mouvement jàpp naa ne donc on est là ak suñuy ambition ak suñuy gëm-gëm que ne maanaam incha allah même s'il s'agit de faire une candidature indépendante on le fera incha allah pour aller vers les élections locales. Les manifestations de force kenn umpale woon na jamono yi ci doon Njaaréem. fépp foo xamante ni langue politique maa nga fa ñi ngi yëngatu pour wane ne fii laa far. dégg nga ci Diourbel d'abord depuis lors. est-ce que mën nañu jàpp ne Diourbel d'abord dafa bëgg a tëju ci këram. ba dem ci làmb ji jot mu doog a dem ci làmb ji wala dina yëngu fii ak fan. déet loolu jàpp naa ne ku déggul Diourbel d'abord it ku xamul Diourbel d'abord dégg nga maanaam action yi muy def ci biir dëkk bi donc du ma la mun a accepter que ne maanaam Diourbel d'abord est tapis sous l'ombre. Je crois bien que Diourbel d'abord jàpp naa ne fi mu toll nii moom vraiment ñu ngi koy bàyyi xel waaw parce que sorties yi muy def sociales yi muy def jàpp naa ne maanaam daal maanaam am na notoriété boo xamante ne nii c'est sûr que ne ñi nekk ci langue politique bi moom moo leen traîner la. yan action la Diourbel d'abord di def. action yi muy def c'est des actions sociales allant dans le sens di dimbale néew si doole yi ci wàllu seenum paj. seenum njàng mais également parce que ci koor gi bu koor ñëwee dañuy joxe ay suukaru koor dugg ci kër yi encore di xool les familles vulnérables ñu leen di jàppale ci seen wàllu maanaam consommation ak yooyu noonu waaw ku ci am ay jafe-jafe paj également boo ñëwee li ci Diourbel d'abord mën dana la accompagner mettre la dans de très bonnes conditions ak yeneen i action yoo xamante ne suñ ko doon lim fi la ñuy fanaan. élection yi jëm si nañ ci chargé de la communication est-ce que mën nañu aussi xaar Diourbel d'abord pour def coalition ak nga xamante ni moo di monsieur le maire. waaw mooy li ñu wax alhamdulilah ndax que ni Diourbel d'abord benn idéologie la te idéologie boo xam ne une idéologie constante la. idéologie constante mooy dafa am ci lu ñuy dox ndax damay dégg nit ñi dañoo obnubilé wu ci par le pouvoir. alors que ñun pouvoir omnibulé wu li ñuy omnibulé ñun ci li ñuy dox mooy nit ñi bu élection jotee ñoom ñooy dox wër ci kër yi dugg ci kër jàmbur yi kër yi ne leen jox leen ñu ma yoral leen jox leen ñu yoral leen seen santé jox leen ñu yoral leen seen njàng jox leen ñu yoral leen seen kaaraange jox leen ñu yoral leen tegal leen ay programme lalal leen waaye li ci ëpp bu ngeen seetloo suñ demee ba ci biir ku ci fan buñ demee ba ci biir askan bi nga xam ne moom lañ demoon ci moom ne ko jox ñu yoral la jàng ma dafay sooxe faj ga dafay sooxe kaaraange gi dafay sooxe ndax lan moo waral loolu parce que politique de capitalisation lañ toll moom mooy képp koo xam ne yaa ngi jóg di politique jël nga sa doole def ko ca ka nga àndal jël na dooleem def ko ca ba ñoom ñëpp ku ci falu am na lu muy xaar loolu muy xaar moo waral problème mu askan bi seeni soxla dañ koy jël teg ko nële ba faju ñoom ba pare ndax dañoo investiroon dañoo war a fayee ko loolu mooy problème mu dëkk bi mooy problème mu réew mi léegi nag ñun ñu gisee neneen soo gisee ñu ne Diourbel d'abord mooy dañuy jël askan bi jiital ko ndax ñun ñu ngi sant yàlla ñun ngeen ko Diourbel d'abord dañ di nit ñoo xam ne ni dañu sant yàlla nan lañ sant yàlla mooy dañu jiital koo xam ne dafa sant yàlla mooy ndaw loo xam ne nii Diourbel la dëkk fii la juddoo jàng na am na lijaasam yàlla ubbi na ko mu jóg wëlbatiku dellusiwaat à la base ngir dimbale askan mu jël kàttani boppam ndax ndaw loo xam ne àndul ak nguur waaye tamit àndul ak kuy xeex nguur yónni wu ko jox ko xaalis ne ko demal ci askan bi kuy xeex nguur jox ko ne ko demal ci askan bi mais moom ci kàttani boppam ak i pexey boppam ci lay jóg moom nga wax sànq ci wàllu social bi ñun social bi dañoo dem laal les zones vulnérables les sinistrés dañu dugg ci kër ci weeru koor gi parce que damay wax ngeen dégg askan bi ñooy jooyu askan boobu lañ jël indi ko tudde ko Diourbel d'abord dañu dugg ci kër ci weeru koor gi imagine toi Sénégal fu mu toll tey ñu jël suukar jox ko ab soxna ne ko ñoo la jàppalee suukar si soxna si daal ne man suukar si su ngeen ma ko joxee dama koy jaay ñu ne ko lu tax mu ne man samay doom tàmmuñu doge sombi bu am suukar
te bu ma leen ko joxee ñu tàmb ko dañu yaakaar ne soomi dinañ ko suukar loolu ci Sénégal tey te ci njaareem gi la xew bu fekkoon yàlla moo muur xëy moo may xëy bu moo muur sutura kon mën nañ ñoo dox ba ñu la fii la kon les populations souffrent kon Diourbel d'abord dafa ñëw andi nag loo xam ne moom la ñu dox wax nga ko laaj nga ko Malick gis nga tey ñi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi ñun duñ xas kenn duñu tudd kenn di ko defal promotion waaye jafe-jafe dëkk bi ku ne xam na ko jafe-jafe dëkk bi ku nekk xam na ko jarul jafe dëkk bi moo laal ndaw li jàng ba am li jaa sàmm te ma xam ci ñu bëri am compétence ñu war leen associé ci dëkk bi jox leen seen cër seen compétence boobu ñu valoir ko ñu nekk leen jël ay cuune teg fa jafe-jafe dëkk bi moo waral tey jigéen ñi fa jamono bi nga xamante ne organismes internationaux yi ñu ngi brasser des milliards pour la promotion de la femme ba tey la femme de Diourbel gisu ci boppam jafe-jafe dëkk bi moo waral dëkk boo xamante ni nous sommes au 20 xaw ma ñaata siècle lañ toll l'ère de la modernisation ba tey ay saret ngay gis jafe-jafe dëkk bi moo waral ñu yàpp waa dëkk bi ba bu ñu leen waxee ay emploi di leen teg ay saret mbaam ñu teg seen bët te dëkk bi dafa regorger des personnes de ressources yoo xam ne ci wàllu diine ci wàllu xam-xam ñoo xam ne dañu fees dell mën a doxal jikko kon suñu waxee ngeen ne waxee ñu coalition ñun kan la ñuy coaliser lu tax nga tuddal ñu kooku sax xeebut ñu ko waaye dañuy wax ñu dàq ñu dara waaye bu ñuy coaliser année ba tey coow li dañ ñoom mbiri woote téléphone nañ ko bëgg wala mbiri daje yoo xamante ne dañuy takkal sa der ndax ci politique mais nous sommes avertis nous sommes aguerris ñun duñu ay cuune président maa ngi ñëw président Pape Thiam du cuune képp koo xam ne bëgg nga def ak ñun bëgg ñu woo ci coalition ñëwal ñu toog sur la table ñu waxtaanee jafe-jafe yi jaaree. ñu xool yow ban programme nga ci am su fekkee ne ton programme est cohérent à notre programme. boobaa dinañ ci wax ñun pare nañu ànd mais wallaahi gisaguñu ko taxaw ci loolu. moo tax ñu def fii taxaw fi ñu taxaw. dafa mel ne ci sa biir wax dañ ciy dégg que ni le maire wala boog ku ma leen proposé sànq nga def coalition dafa mel ne daf leen mës a woo j'espère. dégg nga ñu ngeen wax duñu tudd kenn ñun ñii woo. est-ce que mën nañoo jàpp maam nga ñoo xam ne tuuti ñu leen woo. parce que ñëpp a ñuy woo. comme képp koo xam ne yaa ngi ci biir di yëngatu ci askan wi di yëngatu ci politique gu Diourbel yaa ngi ñuy woo parce que li la kii wax moom dafa xayma ci li nga xam ne moo ci base de données bi li ci nekk. mais chaque jour suñu travail de massification dafay élaborer et dafa am une gradation exponentielle bu muy def. un mouvement qui représente plus de 1000 membres yoo xamante ne c'est des membres d'électorat. du ay membres yoo xam ne ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen woo di leen woyloo déedéet. c'est des personnes yoo xam ne électoral la kenn ku ne ci fichier bi sa carte d'identité nationale lay jël dugal ko ci fichier bi kon ñëpp a ngi woo mais le problème mooy woote bi tegaguñ ko formaliser guñ ko ndax ñëwuñu parce que Diourbel d'abord day naa la dañoo am un programme constant lan mooy constant mooy dañu teg loo xamante ni ku ñëw ñu ne la kaay njàng mi lan moo ci sa programme kaaraange réew mi dëkk bi lan moo ci sa programme santé dëkk bi lan moo ci sa programme espace lucratif yi nga xam ne war nañ ko exploiter ci dëkk bi lan moo ci sa programme dëkk bi tey xale yu ndaw yi fu ñuy fowee da ngay dem Thiès da nga fay fekk foo xamante ne bu samedi jotee wala weekend jotee nga mën a gàddu sa doom dem foo ak moom fii fan la xale yi fowee te boo xoolee la récréation elle est primordiale dans l'existence de l'homme ana fii fan la xale yi fowee dëkk naka lay doxee te xale yi amuñu fu ñuy fowee wala xale gone Njaaréem dafa yemut ak gone Thiès wala dafa warta yem ak gone Kaolack wala dafa warta yem ak gone Ndakaaru te ñu nekk ci benn Sénégal ñun ci loolu lañu nekk. mais tamit mu mel ne la plupart yi nga xamante ni ñu doon jot a jaar di laaj maire bi les mêmes propos la ñu yëkkati est-ce que am ngeen benn source bu ñu mën a permettre ñu mën a comparer entre wax bu njëkk ba waxu tey bi parce que ñu bëri seen wax yi ak seen i jëf tey tamit dafa wuute. waaw kay. voilà par rapport ak mouvement Diourbel d'abord. jërëjëf lu am solo nga wax. ñu njëkk ñi amoon nañu yéene mais yéene dafa doy mooy yéene da ngay am stratégie bala nga yéene dafay fekk nga am stratégie yoo xam ne ñoo lay andil espace bi nga koy def am stratégie boo xam ne moo lay may déroulement
waaye bu am stratégie boo xamante ne le nœud de la guerre stratégie bi lay andil finance yi maanaam fonds bi nga xam ne moo koy exécuter ñun lépp lu ñuy wax maanaam que mu doon stratégie conjoncturelle loo xam ne ci tàng bi la wala mu doon benn stratégie structurelle boo xam ne à long terme la fekk na ñu lal nañ ko waxtaan nañ ko parce que yàlla daf nañoo dimbali ay borom xam-xam ñoo nekk mouvement Diourbel D'abord kii toog boo consulter CNM da ngay xam ne kii borom xam-xam la te ñu làqu ci ginnaaw ñoo ëpp man maa ci gën a tuuti mouvement Diourbel D'abord mën naa gëm ne man maay aji ki ci gën a tuuti waxatuma nag suñu président Pape Thiam mi nga xamante ne nii inspecteur des impôts et domaines lii la nag dama laa wax invité naa la ci ñaari baat yi impôt ak domaine. mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan ci Baol TV li ñu doog a dàq si ci émission bi ci Baol Times yéen a ngi seen émission en marche vers les locales ñu daal di ñëw ci bilan wu ki fi ne. muy bilan wu monsieur le maire yéen nan ngeen ko gisee. Bon, bilan bi c'est un bilan qui est positif. Donc, mais quand on parle de quelque chose qui est positif, c'est sûr et certain qu'il y aura également des améliorations. Parce qu'on ne peut pas dire que tout n'est pas rose dans sa gestion. ba tax na kon ñun xëy na jàpp nañ ne bu ñu ñëwoon te yor mairie bi jàpp naa ne li mu doxal au-delà de ça ñun teg nañ bët au-delà de ça kon ma jàpp ne rek même bu fekkee ne bilan bi positif na sur le côté social ak demlante beeg ak liens sociaux yi muy nga xamante moom la entretenir ak population diourbelloise bi mais des na ay jéego yu bare yoo xamante war na koo mën a teg fii biir Njaaréem. waaw parce que boo xoolee xale yi amuñum xëy donc amuñum xëy du ñu mën a générer ay revenus yu ñu mën a yore seen waajur xale yi seen njàng yàqu na parce que état civil yi boo ko xoolee xale yu ci bëri dàq nañ leen ndax amuñu pièce d'état civil loolu moo gën a minime ci li nga xamante ni au moins un maire war na ko fàggul aw askanam. waaw parce que boo xoolee jafe-jafe yëpp ci njàng mi da ngay jàng ba egg CM2 ñu dàq la parce que amoo pièce d'état civil donc loolu ku ko mun da régler kay véritablement man jàpp naa ne des difficultés yeneen doo ko war a mun a régler boo jëlee wàllu santé bi am na ñoo xamante ni chaque jour ñu àkkuñu parce que amuñu doole ak kattan boo xamante ni dañ mën a jël en charge seenum paj parce que paj ku ko wax fii ci Sénégal xam ne maanaam doon na domaine boo xamante ni ça coûte excessivement cher donc ñun jàpp nañ ne même buñ ñëwoon it dana am jéego buñ ci teg dinañ dem au-delà sax ba teg ay mutuelles yoo xamante ni dañ mën a jël ñooñu en charge parce que la mutuelle jafewul a régler mais soo ko mettroon à la disposition de ta population man jàpp naa ne souffrance yi nga xamante ne ñu ngi koy dund jàpp naa ne dana raaf. mu mel ni fépp foo dem ci diwaanu Njaaréem ñi fa nekk ci wàllum langue politique bi ñu ngi def ay démonstration de force meeting yi fii est-ce que Diourbel d'abord am na base ci Diourbel parce que dégguñu ko meeting am dégguñu ko ci yëngalam est-ce que ñun tamit Diourbel d'abord parce que Diourbel tey boo fi ñëwee élection wala bu dëkk boo mën di dem base moo koy gagné tey base Diourbel ñëpp xam nañ li mu doon parce que Diourbel d'abord dégguñu ko ci meeting yooyu noonu lan moo tey Diourbel d'abord pour mu yëngu ci loolu. waaw kay jërëjëf da nga wax lu am solo. kani Diourbel d'abord da nga ne déggaguñ ko ci wàllu xumbaay yeeg mbumbaay meeg rumbaay mi dëgg la ndax ñun su fekkee ne jóg nañu tey dem ci xumbaay meeg mbumbaay meeg rumbaay mi ñun ak ñi fi li nga wax sànq mooy daal di am ñun ak ñi fi nekk ñoo yem wala ñun ak ñi yóotu ñeneen ñi fi bëgg a toog ñun ak ñoo yem dama la fàttali ne ñun Diourbel d'abord ànduñu ak nguur yónniwuñu jox ñu xaalis nañu demal ci askan ànd ñoo koy xeexal nguur bu jox ñu xaalis ñu demal ci askan sunu doolay bopp la ñu demee waaye doolay bopp boobu dañ koy teg ci xam-xam dañ koy teg ci stratégie bu wér moo di mbir mi ku ko tënk ci réseaux sociaux maanaam bu dee réseaux sociaux rek ñun ñii ñëpp am nañuy portable ñu bëri politiciens yu bëri seen ñii àndal na leen dañ leen a nax parce que ci réseaux sociaux lañ jël di publier di wax nit ñi da ngay lire rek am na ñoo xam ne sax dañuy buñ ko gisee dañuy romb rek nga wax sa wax di commenter nga yaakaar ne mbir mi du foofu xam nga mbir mi lan la mooy ñun ci liggéey bi ñu nekk. et ce qui fait peur aux politiciens tey leen ragalloo mooy ñun dañoo dem périphérie bi dañoo tàmbale ci périphérie bi ci sinistre yi. dem ci ñoom
mais dans la sobriété dem ak ñoom xool seen i jafe-jafe xool seen i jàmbat déglu ko tàmbali di ko saafara waxuñu lañ leen a dig ñun demuñu dig kenn mais boo ñu waxee sa jafe-jafe kenn suñu doole fa mu toll ñu tàmbali di ko saafara ñooñu tey ñoom ñoo jógee jox seen bopp Diourbel d'abord léegi nag ñu commencé président Pape Thiam doon nekk ci dëkk bi tey bu sport bu wootee muy làmb ji génn ñu mujj a génn ñu pare ne ko mu jël alalam def ca keroog def nañ fa benn démonstration boo xam ne ñëpp teg nañ seen bu musique wootee da ngay dem laaj waa Express daaw daanaka mën naa ne bu fekkee ne billets yi maa ngi ci kanamu di wax su fekkee billets yi 100% presque de 80% Pape Thiam moo ko jënd ci poosam jox ko askan bi ne dem leen foofu. école de football yi nekk fii ci dëkk bi amul ci kuñ demul ci moom jël sunu kattan ak sunu doole moo xam ay bal moo xam ay ñu jox la lim lay wax ci ordonnance ñun bu la ubbiloon moom mi recevoir en tant que secrétaire général ordonnance yi ñuy jàppale doomu aadama yi di leen faj te ñu am ñàkk doole suñu la ko génn loolu tey da nga naan déedéet waaye ñu def nañ ñu ngi koy defal ñoo xam ne sax wéer nañ ñu def ànd ñoom ñun mais dama ne gis nga nous ne sommes pas omnibulés par le pouvoir gis nga ñu falu maire du tere dinañ continuer lii ñu nekk waaye soo gisee ñu bëgg a jël mairie bi mooy damay wax ne politique yegg ci diggu yoon la xam nga yegg ci diggu yoon soo ko farul ci ñu for ko dóor la ko te jaareen dañoo jël yat bi jël ko jox ko ku leen di dóor ñu nag dañoo bëgg a jël yat bi laax ko denc ko dóoree jeex. Le président Pape Thiam c'est quelqu'un boo xam ne il fait confiance aux organes de presse yàlla dafa dogal mu am link mu amoon benn link bu mu fiyee woon bu mu signé woon ak benn maison de presse bu nekk fii ci dëkk bi link boobu mu signé ko ñoom pour respecter link boobu moo waraloon mu yaakaar ne maison de presse boobu dina war a def li mu war a def mais nag yooyu c'est en interne ñu xam ne li ci kaw pour la communication nag ñun ñu ngi jéem maanaam dañuy dem step by step fuñ toll rek ñu teg fa tànk foo xam ne day tànk ak dëgër daay parce que taxaw fu dëgër ko gën a wóor taxaw fu dëgër moo ko gën a wóor ñun dañuy jéem a taxaw fu dëgër mooy que tey ñu ngi jëm ci lii nous avons ce temps comme ni mu ko waxee mais pour la plupart des journalistes yoo xam ne ñu ngi fi ci biir dëkk bi xam nañ yëngu-yëngu xam nañ bu baax yëngu-yëngu mouvement Diourbel d'abord loolu moom wér na ma léegi nag li ci des nag mooy élargissement parce que la communication elle s'élargit elle est progressive et elle est un peu de manière gradante buñ ci doxee wax ci jaar ci les bonnes personnes jaar fi ñu war a jaar incha allah li ñu bëgg a def dinañ ko def fi ñu bëgg a àgg dinañ fa àgg te am nañ ci yaakaar parce que le président Pape Thiam c'est quelqu'un qui croit à la jeunesse c'est quelqu'un qui croit aux organes de presse yi nga xam ne jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñoom ñoo ko yor donc nous avons cette confiance sur ça
seetaan mu mel ni waxtu wi aussi dañuy xaw a dañuy bàyyi. cadre de la communication ñu daal di joxe kàddu gi ñu tàggatoo askan bi koy seetaan. waaw kay jërëjëf Baol Times seen seet bi ak yaatal gi ngeen nekk te yàlla na yàlla yokk ko. amiin. ndax nekk ngeen ñu àddina di seetaan nekk ngeen ñoo xam ne askan bi ngeen xam ne te ngeen bokk ñu ngi leen bàyyi xel. ñu ngi leen ñaanal yàlla wér ak njub gi nga xam ne képp ku nekk ci wàllu xarale yaa ngi cay dox yàlla sàmm leen ca kaaraange yi ba bu leen versé ci benn boo xam ne nii ëllëg da nga ndax ñun ci loolu la ñuy dox li ñuy woote mooy mouvement Diourbel d'abord ci li mu woote mooy ñun lu mu yàgg ca la mu yàggoon ak démarche bi ñuy dox dafa am ñoo xam ne ni tey dañuy liggéey pour tey mais sunu leader xale la jub na am na xam-xam te am na stratégie man ku ma gis ma ànd ak nit parce que dama koy wax tout le temps du wut damaa ëpp xam-xam nit ñi du wut damaa gën a dàq wax nit ñi du wut damaa xam lu kenn xamul wala damaa àgg fu kenn àggul waaye man wér na ma ne képp koo xam ne maa ngi ànd ak nit am na lu ma xool am na lu ma bëgg am na fu ma bëgg àgg ko ki ma àndal ndaw la muy président Papa Thiam xale la am na xam-xam jub na te bëgg na dëkk li des nag mooy waa dëkk bi xam jub ga ni ma ko xamee xam bëgg dëkk bi ni ma ko xamee xam-xamam ni ma ko xamee ndax damay waxtaan ak moom mu may jox ay ñuy waxtaan mu may dresser ay stratégie boo xam ne ñaar rek suñ ko exploité dëkk bi dox di nga ma laaj lu tax moom exploité ko parce que ñoom woowuñu ko ñi nga xam ne ñoo yor lu doxal dëkk bi Sénégal jafe-jafe boobu lañ xam dañoo jël yambar teg ko palaasu jàmbaar loolu mooy problème mu Sénégal yambar lañ teg ci palaasu jàmbaar bari na yambar ñoo xam ne fañ toog mënuñu doxal dëkk seen biir kër sax mënuñu ko doxal ñu jox leen ay poste de responsabilité Sénégal développé ko dama koy wax ngeen dégg Sénégal développé ko mettiwul jafewut waaye dañoo bëri dafa bëri ay yambar yu ñu teg ci place su jàmbar. kon ñu daal di ñëw ci secrétaire général bi. waaw li ñuy wax rek di leen jaajëfal vraiment ci seet si bi ngeen ñu seet si fii au niveau de notre siège di leen xamal ne yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib ci biir Njaaréem loolu moom kenn natable wu. kon mbokk yi ñu doon seetaan ci Baol TV ak ci site internet bi leen di Baol Times ñu ngi leen di remercier ci seen teewlu bi nga xamante ni yéen a ko doon teewlu Baol Times ak ci Baol TV tey nag ñu daal di dalal loolu fii nga xamante ni moo di bureau bu Diourbel d'abord donc mbokk yi nga xamante ni aussi ñu ngi di seetaan bëgg def li nga xamante ni moo di seen participer ci émission bi ñu ngi leen di yokk suñu numéro service commercial muy 77 439 29 98 wala ci 78 148 90 41 ci seen émission bi nga xamante ni moo di en marche vers les élections jërëjëf ci teew bi ba beneen yoon incha allah